Kaay Gris Bordeaux baa ngoog soo yi am na bidon yu fi des ndeysaan le grand champion le troisième tigre de Fass ndeysaan bant bi bàyyi nañ ko fii ndeysaan ndeysaan xaaral ma ñëw Kaay Gris Bordeaux soo yaa ngi nii am na butéel yu fi des am na butéel yu fi des waaye bàyyi nañ ci mukaay bi ndeysaan parisien looy jeex parisien looy jeex parisien looy jeex mais mon frère mais comment ziar naa la looy wax si defet say bi nag dëgg yàlla nekk nañu torop xaaroo ko woon benn yoon nag ñetti doomu maintenant mënuñu di bëri si waaw say ay rakam ñàkk moom mu ñëw ñàkk moom mu ñëw ñàkk mënoon na teg bakkanam lu mu am jël dëgg la lii dafa yomb lii dafa yomb ëllëgu Gris Bordeaux si làmb billaay wallaay léegi ëllëgu Gris Bordeaux si làmb non ba yow waru ko lii dafa waroon teg bakkanam laa xool si rakam yi ñàkk nii dëgg la amit bakkanam teg loolu waroon def supporteram yu bari neen ne tekki ngembam loolu la nga si wax mooy yoon waaw parisien dégg nga li gars yi wax parisien la ngay wax si defet bi non fi mu toll nii mbëri bëri toll nañ ko waaw xam nga Baboy jaar na fi waaw xam nga Tyson jaar na fi keneen ak keneen am na Baboy toll waaw bàyyi lamb day jot mais taxaagee toll woon na fi keneen keneen noonu na bàyyi rek bàyyi booy ñëw loolu dara yow daal da nga gis mu bàyyi lamb ñeneen ñëw loolu nga gis nu mu bëree tey non bëri na bëri baax na parce que bàyyi na ko temps am géré na combat mais xëj na li ci biir yëpp lamb yëpp kenn mënu ko wax daal mais na bàyyi yeneen gars yi ñëw loolu dara li lamb la rek waaw am nañu ndam bu ne Lac Rose fi Serigne Ndiaye Bara Ndiaye ak tant d'autres dëgg la ak Gris 2 rakam ndeysaan jërëjëf ndeysaan ndeysaan gaa yaa ngoog mon frère nuyu naa la waaw maa ngi lay fay lan ngay wax si defatu Gris Bordeaux tey waaw defatu Gris Bordeaux bi tey waaw li ma nee naa ñun ay supporteru Fass lañ waaw yàgg na noo supporter Fass waaw jox nañu ndam lu nekk nag merunu dëgg la waaye xaw na noo mer xaw ngeen a mer waaw merunu nag mais xaw na noo mer xam nga lu tax waaw danoo jëli démb andi ci tey waaye dañ koy ñaan rek ngir jëmi sëñ Babacar mi mu yaakaar waaw mu tekki ngeen mam daal mu tekki ngeen mam bàyyi parce que xam nga lu tax waaw am na ay relève yoo xamante ni ñu ngi Fass waaw mu mën leen a xajal waaw non mu mën leen a xajal waaw mu mën leen a xajal nu ñëw quoi du dëgg waaw loolu moo gën parce que am na loo xam ne yàlla mayewu ko course bu ñëw nga diw mol yàlla mayu ko kenn doole ji nekkan ci moom 97 waaw a nekk ci moom 2003 2004 waaw nekkatul ci moom ba 2007 du dëgg dafa yor ak njaboot dëgg la ñun ñi kóllëre rek moo nu boole ak moom wallaahi ma ñëw man li may ñëw làmb tey bëriwul mais bi ma ñëwee tey salaatu bu ma man ñaan naa ko dëgg la du dëgg mais loo gisee forme Gris Bordeaux ak ni mu bëree nan nga gisee forme li mu bëree waaw nan waxante dëgg te dee waaw bëre bi nekk ci Zarko nekkul ci Gris Bordeaux bëre bi nekk si Zarko nekk avantage si Gris Bordeaux moo doon ci combat bi waaw mu xeex du dëgg waaw mais Zarko bi mu ko lijjantee ba jëlu coup ñëw daw jàpp boobu la sama xel tey waaw parce que Gris dafa jàppee ci kaw waaw moo tax Gris bi mu jàppee ci kaw waaw Zarko bi muy lijjanti dafa ñëw song ko congum suuf dëbb sol rek dóor ko benn kal waaw yokk ko bàyyi poids bi dem bi mu beesoo waaw bi muy desandi ko du jug ma fekkaat ko fa jekkali ko mais Gris nag démérité wul joxoon nañu victoire ci Antoine Bakhoum waaw jox na ko ci Tyson ak yeneen jox na ko ci Eumeu Sène yaa ma dil mais histoire lamb waaw jël bu leera ni wëlbét gang wëlbét dér moom ñu ngi ko koy door a def moom du dëgg waaw noo gisee forme Gris Bordeaux bi waaw forme bi tey jii maanaam tey Gris doonatul xale Gris doonatul gone déedéet tey bari na ñoo xamante ni ci équipe waaw Gris mën na leen a taawloo wallaahi du dëgg am na loo xam ne nag yàlla mayewu ko wallaahi jàmbaar la borom jom la def na fulla def na fayda ak lu mën a xew tey jii Zarko la yàlla àndal may na ko ndam nit ñibbi ci ndànk ñibbi ci jàmm bañ koo saaga parce que kenn ku ci nekk bu loon sa mag wala muy sa ndijaay wala muy sa papa doo ko saaga tey daal mooy dernier combat am tey daal moom dernière chance bi gars yi doon wax moom waaw dernière chance bi gars yi doon wax man signé naa ko moom tey mais yàgg ngeen koy jox ay dernière chance de tey moom da ngeen ko nar a appliqué waaw 2000 at mu bees nag 2025 dernière chance moo 2015 2026 ans waaw Serigne Ndiaye la wax kooku mooy gone mooy xale kooku mooy yaakaaru Fass parce que Serigne Saloum kooku mooy yaakaaru Fass Serigne Ndiaye mooy yaakaaru Fass
ndeysaan ndeysaan Serigne Ndiaye ci jëm boppam waaw nañ ko fexee samp nañ ko fexee Serigne Ndiaye yóbbam nañ ko may sant fexe ka samp Gris na ba ñu dañoo sonn da ngeen sonn man Gris Bordeaux ba nga dee suba yàgg na mais Gris Bordeaux ci jëm boppam na ba gunga booy da lii adversaire Serigne Ndiaye la adversaire Lac Rose adversaire yeneen booy yaa ngi dégg ba kon Gris na ba amatu na ba dem seet leneen nañ dëgg waay ndeysaan ci mukaay baa ngoog ci mukaay baa ngoog Lambalok nuyu naa la nangu jàppal